bis bi nag fa tabarakallahu yàgg nañ ci ñëw di ko yàgg teewe boobu sëñ Abdou ko daan def wax dëgg yàlla mu doon feet te feet la ba léegi sax ñu leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax di nuyu sama sang yi nga xam ne ñoo nekk ci sama wet sëriñ Pap Xalifa Sàll bu sëriñ Alioune Sàll bu suñu bàjjen Sofiyatu Si bu maam Ahmed Si di nuyu sëriñ maam Abdou Aziz Si di sama jarbaat waaye di sama sëriñ ndax sama doomu sëriñ la sëriñ Babacar Si Abdou di nuyu sëriñ Njogu Si di nuyu ñoom sëriñ Abdou Aziz ak kilifa yi nga xam ni ñoom lañ fi fekk yaakaar naa ni masil la présenté na leen léegi papa ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xaq ma seppi ci sama seexu màkka di sëñ Maodo di ko nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa action daara ji di nuyu sëriñ Sam Mbuub ak ñi mu àndal nga xam ni démb maa ko mobilisé mu war a dem fu sori ma yóbbu ko ci service waaye macha allah lépp mat na lépp rafet na sëñ Saaliwu Njaay maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ñu di ko wax Zal sëñ Modou Mbène ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di la ndokkeel sëñ ñu ngi lay ziar boobu na ngeen def bilaay boobu sëñ Mansour ñu ngi leen di nuyu sëñ Abu Diallo nag maa ko invité mi ngi nee ci ginnaaw maa ko invité waaye xam naa yëg na ko sax boo demee macha allah ndax daf ma yónnee programme bi di ma ko yëgal ma ne ko ñëwal tey ñu bokk suñu réunion waaye lii xel mu dal rek la sëriñ Mansour nee naa leen lu ko nit defal danga koy xeeb ndax defal na la loo mënta defal sa bopp macha allah waxuma la digganteem ak Seydi Jamil waaye bu ma fàttalikoo lu ndaw rek ci lim ma defal man nga xam ni ñoo ngi ci weeru aj màkk dama nekk sama bureau di liggéey bisu àllarba ba 4 heures ci ngoon sëñ Habib woo ma ni ma imam foo nekk ma ni ko maa ngi Dakar mu ne ma yow marago ngi toj nga nekk naan da ngay dem Dakar loo fay def ndax dañu war a ànd ak góor gi suba dem ziyaare di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu tee nga ñëw ma ne ko man liggéeyu jàmbur laa yore naka laa fay jigee 4 heures naan damay ñëw Maroc mu ne ma sa yoon bu mu ci nekk jëlal billet dinaa ko fay nga ñëw ñu ànd ak góor gi keroog bi may tàggu sama patron naan ko dama bëgg a dem Maroc daf ma xoolaat ni ma xanaa waajoo ko ma ne ko incha allah alxames ak àjjuma rek laa bëgg a jël ñu dem seeti góor gi keroog bi ma ñëwee yaakaar naa pour la première fois ma ñëw wàcc Maroc fekk Mercedes bu tooy xepp di ma xaar ci tarmac bi ñu ne ma ana Cheikh Omar si ma gis sama tur ci benn plaque ma ni leen maa ngi nii ñu daal di ànd ak man keroog laa mës a jël salon d'honneur yegg ñu fekk góor gi Rabat ndekete ñoom ñëpp man lañ doon xaar ndax 9 heures lañu waroon a dem sëñ Habib ni ma gis nga oto yi yow rek la ñuy xaar ma ñëw nuyu góor gi ñu ànd dem Fès ziyaare ji Cheikh keroog bi ñuy dugg ci rawdu Cheikh guddi na waaye fa la ñu toog ba 1 heure du matin tawasulaat bi góor gi defoon nga xam ni dafa jël xasida fala budda bi Seydi Xaaji Malik defoon mu daal di koy tasyil nga xam ni bayit bu nekk sëñ Mansour dafa jël beneen bayit ngir commenter ko
keroog boobu foofu lañ ko njëkk a jàng bañ ko jàngee ba pare ñu xëy suba sëñ Habib ni ma nañ dem ziyaare ji góor gi ñu yegg si fa côté 11 heures mu ni ma Omar ma ne ko si mu ni ma aji nga ma ne ko mosuma aji kay mu ne ma yow kay ñooy ànd boobu temps dama yaakaar ni loolu ay gént la ndax man kuy liggéey 4 heures nga xëy suba ñun la da ngay dem màkk ànd ak borom daara ji xalif général di Tijaan man mu mel na maa ngi gént ma ni patt nag ñemewu ma ko wax kenn ba ni ñu génnee ma tàggoo ñibbisi Dakar góor gi jóge fa ñibbisi waat Sénégal dem Casamance ba mu demee def fa liggéey bu rëy boobu mu fa defoon ba mu nekkee Casamance la ma sëñ Habib woo ni ma yow góor gaa ngi lay laajte ma ne ko yaa ngi Dakar mu ne ma xanaa demoo màkk ma ne ko ah man kat dama cee amul xabaar mu ne ma demal nga ñaxku ji da nga bàyyi sa caaxaan yi ba ñu ñëwee ndeysaan ñu ànd ñaar fukki fan yoo xam ni def nañ ko Baytullahi Haram jóge fii dem Rabat ba ñu jógee Rabat jóge fa dem Màkkatal Mukarrama li lay wan ni góor gi xam-xamam kenn nattaplewu ko man mii la yónni benn raamu papier boo xam ni def na 500 pages 500 feuilles ñooy nekk ci raam bi góor gi bu xëyee suba dafay ferenkulaay ci kaw lal bi di bind di bind di bind bi ñuy jóge màkk nee na ma demal nga utalaat ma beneen 500 beneen raam de papier ndax la ma ko joxoon bind na ko ci yoon bi ba mu jeex tàkk nii rek lay def di bind di may xool ma ne ko am juróom-ñetti fukki at ak lu teg yàlla may la sago ak xam-xam boo xam ni di nga bind 500 man fi ma toll nii ci âge boo ma joxoon 500 feuilles ni ma bind ko bu ma ci bindee téeméer ca lay yem daal di waaye moom bind na lépp diggante mag Rabat ak Makka bi ñuy wàññi ko jóge Makka nee na ma dama nga utalaat ma kayit yeeg ma jëndaloon jeex na góor gi defal nañu loolu duma wax li nekk ci yoon bi yépp nag nga xam ni ay kéemtaanu neen la foofu ngay xam kan mooy borom daara ji ak lan moo tax nit war ko dawal fii ba Ndar nekk ci service am waxuma la mbaaxam ak ubbikoom ak lewetam te boo sàggantewul lewet googu sax mën na laa gaañ ndax man buñ nekkee ci yoon bi ma nekk ak sëriñ xam nga rek ni ñuy waxtaanee reetaa xàqat xay mu jékki-jékki di ma Omar kaay ma ñëw mu ni ma xam nga yow saa beese nga maak yow a yem Habib mi aj na ajati fonkal sa aj bi labbayka allahumma labbayka ma ne ko labbayka allahumma labbayka la sharika ma ne ko ma inna alhamda ma ne ko alhamda ma dellu ci sëriñ nànk ni ko xam nga lan la góor gi mi ngi ñuy surveiller depuis booba damaa bëgg nga toogee ne man nga bàyyi ma aj sama aj buñ dajee ca hôtel ba ñu doog a waxtaan waaye loolu yëpp yàlla ak bëgg njabootam njabootu Seydi Jamil yëpp sëñ Mansour yóbbu na leen màkk ñëpp nag booleeg daf lay jox alal keroog li gën a daw sama yaram bañ demee bay waaj a dugg ci avion bi bay waaj a nekk ci salon bi mu ni ma ana soxna si ma ñëw indil ko soxna Medina mu toog muy daal di yëkkati poche bi xaalis bu takk ni ko lii Omar moo la ko fi bàyyil waxu ko ni sax man maa la ko jox dafa ni Omar moo la ko fi bàyyi nga téye ko kër gi yóbbu la màkk bàyyi la loo xam ne danga koy yoree sa njaboot ci kër gi loolu mooy borom daara ji kon ma yaakaar ni sànq keroog bi ma Sëñ Habib ne tey am nañ fi daje ma ne ko bu ma doon raam sax dinaa ñëw fekke daje bi
waaye def woon naa ne nag daje ñaari nit la ak ñetti nit xaw moo ni gàmm gi la ñuy def avant première lenn rek moo ci des nag bu saam di yëkkati ñoom sëñ Masil la ak ñoom sëñ Abdou di romb fii naan loo teg bu ko defee mu nekk avant première gàmm gi waaye sëñ Cheikh Dramé ñu ngi lay nuyu bu baax di ziar sëñ Mam Malick di ñaanal yàlla daaira bi di ñaanal yàlla waa Pikine yëpp di ko ñaanal suñu bopp yal nañ ci yàlla yeggale ak jàmm yal nañ ko yàgg taxawe te yàlla na mel na mu daan mel wala lu ko raw ndax ko tungoom musut la am nañ ci yaakaar mbooloo mi mate na ko mbooloo mi pas-pas bi yegg na fa li ci des dañ koy bàyyi ci loxo yàlla di ñaan yàlla bu mu nekk suñu mujjug daje jazitum xayran wa kufitum sharran wa ma laqaytum ma baqaytum durran li ñu desee yàlla buñ ci dajeek lor yàlla buñ ci dajeek lu làmb lor ngeen baal ñu àq bu istajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuxyikum wa alamu anna allah yaqulu bayna al mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuxsharun ñun dañ ñoo woo ci lan nañu woo ci turu yàlla ak yonent bi kon ñun suñu wuyu jiwee ci turu yàlla ak yonent bi war nañoo dund ci loolu kon ñu tout le temps rek ñu war a càmmaraat gàmm yu ñuy dem conférence yu ñuy dem di woote comme ni ko sëriñ Mansour daan defee nga xam ne sëñ Mansour xàq gi mu joxoon gàmm amul kenn ko ko jox waaw sëñ Mansour foo ko daan gis mu sañse ba jekk rek xamal ne day waxtaane ji yonent bi waaw koo xam ne tey su dee dem tool di nga xam nu mu demee tool waaye soo gisee motaar yi génn limousine yi génn di nga xam ni kii ci ka muy jëm jar na ko te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñun itam war nañu fexe ba sëñ Mansour loolu nga xam ni tey ci la ko ñëpp xamee sëñ Mansour soo koy tagg doo ko taggee alal bu bëri wala leneen ak leneen leen loo koy taggee xam-xam parce que xam-xam mooy baasu kër Seydi Hadji Malick sunna mooy baasu kër Seydi Hadji Malick diine mooy baasu kër Seydi Hadji Malick kon ñun lépp lu ñuy wootoo rek nee nañu li ngay nit ki lu muy diwalu li ngay waaw li muy woote woo da koy nduru waaw kon ñun lii la Seydil Hadji Malick soxla ci ñun bennoo doon benn ànd bokk ndey bokk bàyyi parce que fii ak ñi ngi kujje rek ñi ngi delloo suñu bopp ginnaaw waaye fii ak ñi ngi teg suñu tànk fii teg ko ci sunna teg ko ci sharia bokk ndey bokk bàyyi xam ni mbir mi li kenn ko liggéey muy Seydil Hadji Malick waaw li sëñ Mansour daan wax àll ñaan àll jaruta nawee am na nu ma ko daan waxee àll jaruta nawee mat waaye mun a ankañ ndax àll toll na ni moom te amul mat waaw kon ñu ngi sant yàlla ci itam wuy si ndax fii lu ñu fi def rek ci ndigalu yonent bi lañ ko defee Seydi Hadji Malick suñu maam ju baax jooju xaw ma lu mu amul waaye tawfiiqu sunna moom am na ko moom parce que li te ñëpp jafe ñëpp moom la Seydi Hadji Malick jëfe ba ñëpp naw ko ci te mooy lan gàmmu mooy lan tànta yonent bi mooy lan julli ci yonent bi mooy lan sax ci sunna jëfe sunna li nga xam ni moom la fi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi te suñu borom ne wa in tutiuhu tahtadu roy leen topp leen bu leen roy keneen bu leen topp keneen bu leen xool keneen ki ma leen royloo mooy kan muy sallallahu alayhi wa sallam mam Seydi Hadji Malick ñëw nag wane ni walaysa dafun ala xubbin bila amalin wa taabi an sunnata al muxtaari taftanimi parce que sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee dañ koy topp dañ ko bëgg te joxewuñu sunnaam jëfewuñu lenn yonent bi daan kooku ay nu muxaalafa la maam loo xam ne amul benn sens waaw lu amul benn sens ndax sallallahu alayhi wa sallam nag yaakaar naa ne ñi fi baax ñëpp moom la ñu rey waaye nag yàlla baaxee Seydil Hadji Malick sët bu ñu naan Sëriñ Mansour Sy borom daara ji mu ñëw incarne jëfi maamam mu ñëw roy ci jëfu maamam mu ñëw li maamam bëgg lépp muy ju ba jàng julli bay daan na waxtaan ba xaalam tàng su jëkk saa ne ana imam Moussa Diop ñu ne ko waxtu julli moo jot jug na julli ana imam Moustapha Sarr jug na julli ana diw jug na julli mu ne lii nag la Seydil Hadji Malick di xaar ci yéen am na benn ziar général ba muy naan dama tardé waaye lenn ma tardel mooy dama ragaloon a faat waxtu tàkkusaan kon ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw tey ci turam am nañu sakk ndax ki ñuy wooteel gàmmu defal na lu nekk yonent bi Serigne Mansour amul lu mu liggéeyal yonent bi ci diina ji amul lu mu liggéeyal Cheikhouna Tidiane ci diina ji amul lu mu liggéeyal Seydi Hadji Malick ci diina ji kon lii su amee tey ñun ñëpp ku ne gis ci sa bopp
lii mooy namu Seydi Hadji Malick fii ak ñi ngi sax ci lii daañu am ngërëmal Seydi Hadji Malick ndax lii la ñu mën a def ba turu yu bëri fattu suñu ko defu rek woote bi dina bëri parparloo bi dina bëri taasu bi lu ne dina bëri fekk ñàkk booloo ànd doon bokk ndey bokk baay moo koy waral mooy waral léeg-léeg nga jég saa ñu ne la diw mi ngi woote woo ci turu sëñ Mansour borom daa ji te koo kii woote ci turu sëñ Mansour xamul Serigne Cheikh xamul sëñ Habib yëgu ko dem ci nit ñi di laaj xaalis wala woote woo ci turu xalifa yi wala woote woo ci turu Serigne Maodo parce que léegi da ngay jég saa foo dem rek ñu ne la kii moo fi toogal sa baay te yow ki nga fi toogal yow mosoo gis mu ziar sa baay mosoo gis mu ñëw ci sa ëttu baay kon lii yàlla na jëm kanam yàlla na jëm kanam parce que banigoo moom ci mbartal puus mu dem puusul mu dem waaye nag su rafetee nga teg ci sa loxo ëllëg ku séddu nga séddu te lu waay defal sëriñ Mansour borom daa ji fayoo ko dara waaw fayoo ko dara ndax li mu def ba nit ñi di ko woowee borom daara ji wala di am nawel ci moom wala di ko sagoo loolu moom moo ko liggéey boppam muy yittee boppam muy ala himmati fajaal ilahi aliyatan kon mbir mi ci yitte ak ci pas-pas a nekk kon waa daayira bi nu mu tudd ah Korgas Masik yal na yàlla jàppali leen yal na yàlla taxawu leen lii daal xam ne initiative bu rëy la ku ci nekk gis na ci boppam te ñépp a war a fekk ci sëriñ Mansour sëriñ Mansour dund na ba dem mosoo dégg mu wax lu ñaaw dund na ba dem mosoo dégg mu def lu ñaaw dund na ba dem gisoo mu xañ kenn cëram ni ko sëriñ Cheikh Ahmad waxee sànq kuy njaboot Seydi Hadj Malick sëriñ Mansour yóbbu na la màkk kuy njaboot Seydi Hadj Malick sëriñ man mii daanaka dama ko ragaloon ci waxin sëriñ Mansour dafa amoon xëy ba pour nga ñëw rek perse ko yombul man dama daan ànd ak moom après gaamu sama yaay ma ne ko mais yaay kii day ñàngal rek parce que dama ko sëriñ Mansour dafa amoon xaal boo xam ni te loolu ñoom ñëpp la nag seen am nañu xaal boo xam ni suñ la ubbilul seen kanam doo amoo accès ci ñoom waaye sëriñ Mansour ñëw faas may ma xaalis rek ma ne nag nekkati paa bii ku baax la waaw mujj gi fu nekk ma dem fa soo ñëwee mu accueillir la jox la sa cër ak loo doon ndaw kon loolu bu leen ko du mission bu ñuy bàyyi mu naaw nii ci ay ngelaw lii mooy taxawal lii mooy taxawaay lii mooy reconnaissance kóllëre gannaaw lay fi lii moo du men def c'est bien bon parce que Baye Dame seqoon na ko Baye Mansour mu ñëw ne tey gàmmu gi dama ciy def ite boo xam ni Sëñ Cheikh amee droit def ci gàmmu gi ak Sëñ Habib noonu la amee def ci gàmmu gi suñu baay bi wala Sëñ Baye Njóogu Mbub ku ne xam na relation am ak Sëriñ Mansour mais mu xam ni gàmmu gi gàmmam la mu indi tempsam indi dooleem ñëw assister suñu nijaay Xaaj Madina Mbub kazaalika ni ko noonu xam ni moom itam gàmmu gi gàmmu moom la mu ñëw assister joxe participation ak waa Pikine ak képp ku mel ni ñoom kon yal na yàlla fay leen loolu moo doon kàddu waaye nag ma saluer geste koo xam ni ku nekk war na ko ñaanal yàlla muy Soxna Umul Xayri Soxna incha allah doo mujjee puso du mu réer man maa ngi lay bëggee di la wax ni ku la sopp la sopp naa la ngir deret sopp naa la ngir ay maam ak yooyu yëpp c'est bien bon ñoo bokk lii ñoo bokk loolu mais dafa am loo xam ni man moo may gondi ci nit muy jikko sonow ma sa jikko su yegsi woon fii réunion bi tey du fi amee tey suñu mënee ñëw fii toog ku nekk ñëw ne dañuy defee réunion bi Pikine parce que sa jikko moo la may lii tey magoo sa kër maam njëkkoo fee juddu sa yaay jiitu na fi def lu baax loo xam ne yow doo ko def waaye yow yaa ngi xeeñtu sa tànku yaay boobu tey soxna Aji fa mu tëdd wallahi azim bég na sama Mansour bég na sama am Serigne Babacar Sy bég na sama am Seydi Hadji Malick bég na te yëgal ni bul tiit bul daw bul ragal bu la kenn xub ba nga tiit gis nga sama am Seydi Hadji Malick li mu fi bàyyi muy sunna ak sharia yaa ngi ci yaa ngi def ci sa waaru maam bi loo xam ni bëri na góor yoo xam ni yàlla ñu ci mën foofu te ay góor lañu yow newoo su ma doon góor da nga xam ni li sa yaay nekkoon mooy sa liggéeyu maam Seydi Hadji ma mooy nit ñi nekk benn mooy nit ñi baax mooy nit ñi jub mooy nit ñi gën leen a xëta ci tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane yow ci paa boobu rek nga nekk wàccoo ko musuñ laa gis ñu ne son mi ngi ñaan xaalis demoo ci boîte de nuit demoo foo te tollu nga ci sa âge may na la nga dund loo xam ni sa jeunesse la parce que c'est tout à fait normal nit day dund ndawam mais nga xañ sa bopp sa ndaw xañ sa bopp sa kër xañ sa bopp sa temps xañ sa bopp sa lépp loo xam ne amoon nga ci opportunité jënd ko ñàkkee ko fayital ko samam nga foog loolu day nul
du nul mukk. dalalal sa xel dalalal sa xel soo tëddee nelawal soo xëyee lekkal naanal incha allahu taala say barke maam say barke baay dina la fekk fi nga nekk wala la par la force te kenn du ci mun dara. loolu la yàlla dogal parce que itam nit ñi ku leen koo encouragé wul bu ko découragé loo. responsabilité c'est pas une question d'âge parce que fi jamono toll kilifteef ak responsabilité nekkatul ci at. c'est xam nga responsable mooy leen ki am engagement ki am yitte ki am pas-pas ki bëgg baax ki bëgg tegu ci yoon. mais ki bëgg tegu ci yoon yow nga xam ne kii amoo loo ko mën a jamee mais pousse ko encouragé ko mu dem. mais bu fekkee ku yëkkati ndox daa teel xale la daa war a lii daa war a lii mais xale ba kañ. mais pourquoi tey ñun lépp nit lu mu màggalee dafa fekk da ko tàmmoon ci xalem. mag muy jaamu yàlla bëgg jaamu yàlla da ko tàmmoon ci xalem. mag mu bëgg lu baax da ko tàmmoon ci xalem. fii lu fi baax ci xale la tàmbale. yàlla nee na ëllëg bokk na ci juróom-ñaar yi may keral mooy ndaw ñi nga xam ne dañoo màggaaleeg jaamu yàlla ca bésu penc ba. bis ba xam ne ñëppay soxla kër yàlla nee na ñooñu man dama leen di keral ndax lan dañoo màggaalee jaamu yàlla. kon ku mel ni soxna Umu c'est à encourager. nañ ko jàppali nañ ko taxaw nañ ko ñaanal mi ngi ci liggéeyu maamam gisul niñ ko jamee kon buñ ko découragé la ci ay waxu yoo xam ne amul benn wax yu amul tànk la. kon yal na yàlla barkeel loolu moo doon kàddu yi maa ngi ni ñu may fekk ñëpp gàmmu gi daal incha allah dina neex dina baax dina sell ndax borom moo ni toll. kon pas-pas yi itam ngeen di def ba dajaloo fexe leen ba pas-pas boobu ngeen njeggali ko ba gàmm te itam bu leen ko bàyyi. abara su jotee yéen waa Pikine dem leen mutamassikin su jotee dem leen mutahabbina fillahi dem leen parce que gis nga yii mooy am solo parce que ñun lii lañu def Seydi Hadji Malick gis nga amul lu ko waay di sagalee parce que sag bi moo ko def ba pare Seydi Hadji Malick moo ñaan bi moo xam taal yi moo taal añ bi moo yàq añ bi moo sexal nit ñi xanaa lu ñu ñàkk jom mën a sàq mi nag. kon nañu defaruwaat amaat ay engagement yu bees engage parce que itam ngeen bàyyi xel ni da ngeen am ay njaboot am ay rakk yoo xam ne dañu teg seen bët ci yéen. bu fekkee da ngeen di woote woo Tiwaawan su ngeen gisee ku sant si wax lu baax mais su ngeen wéetee seen ay doom yàqu ku sant si mais kon danaan man sama papa li muy woote est-ce que dëgg la ci moom. parce que su ànd ak man Tiwaawan fóon loxo sëñ bi wax ko lu baax te su ñëwee ci kër gi ne moom de lii la wala laa la waaw kon yooyu yëpp nañ ko yal na yàlla barkeel. man nag dañ maa woon mais man ki ma woo fekk ma ko fi dama amoon sama benn nijaay bu ma woo ne ma 16h laa la jox rendez-vous na nga ñëw xaw ma sëñ Habib la tudd xaw ma Mouhamadul Habib xaw ma nu ma doon moom daal dafa ne woon 16h la fekk waaye moom xam naa ni moom waaye lépp moom tamit baa xam la si Malick yàlla na ko yàlla fay. sëñ Habib su ñëpp meloon ni moom ñëpp am cër ñëpp am lu ñu bëgg koo xam ni balaa kontaan li muy def ñëpp yëg seen bopp sëñ Habib du blessé nit. du wax ci nit lu ñaaw di rafetal di la jàppale di la taxaw ba tey lu bëri tey mi ngi koy rafet tey parce que initiative bi jàpp na ci jàpp koo xam ne ñun ñëpp moo ñu woo. mënoon nañu soxna Umu moo ñuy woo mënoon nañu maam Khalifa moo ñuy woo waaye mu jël téléphone am ñu ay njabootam mu yëkkati téléphone am wooñ loolu ñu ngi ko ciy saluer yal na yàlla guddal fanam na xam ni ñun ay njabootam lañu fu mu ñu woo ñu fekk ko lu mu ñu digal ñu def ko sopp nañ ko bëgg nañ ko te yàlla rek tax loolu moo doon kàddu yi maa ngi nuyu sëñ maam Khalifa Sall bu baax ziar ko bu baax nuyu sëñ Abdoul Aziz Diop ziar ko béy ko nuyu Oustaz Wat nuyu Oustaz Seck nuyu sama baay Serigne Maam Diogu si nuyu Pape Seck ziar ko bu baax moom itam nuyu Cheikh Mouhamadou Mansour ak képp koo xam ne rek teew na ci jotaay bi ñu ngi lay bégg waaye nuyu nag borom gàmm gi Alxaaji Samb moom tamit yal na yàlla sàmm ko ndax lii mooy kóllëre Samb ñëpp xam nañu élément Serigne Mansour si borom daal di moom su ñëpp melee ni moom ci fédéré ci kër Seydi Hadji Malick léegi jàmm ne ñooy cër sëñ Mansour mooy sa cër xam nañ ko sëñ Habib mooy sa cër xam nañ mais Samb man tey su ma ko soxlaa day dem su ko moom Khalifa soxlaa day dem démb sama nijaay Cheikh ma dafa soxla woon dem na su ko sëñ Maam Malick soxlaa mu dem su ko keneen woowee mu dem loolu la ñu soxla mais pas ay man fii laa far kii moo baax keneen baaxul Samb jërëjëf yal na la yàlla fay li nga def nag soxloo ma su ko soxloo ma dem soo ko defoon du ma ko wax wasalaamualeykum wa rahmatullah